asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen jaar ñu dikkaat ak yéen ci seen naafale yi bis bi te mooy guddik ñetteel ga ci weeru koor ku ci julli juróom benn rakka maanaam 6 rakka bu ci nekk mu jàng ca fatiha benn yoon teg ca inna anzalnaahu fii laylatul qadri ñeenti yoon ak kaafiruna ñeenti yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allah dana mel ni ku goreel junniy jaam ak ku jox ndogu junni ñu wodd junni ñu rafle leel junni ñu xiif des na ko ca bindal itam tuyaaba ju toll ne limu janaaw yépp des na ko defal lu ñuy defal jaami yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare te deesuñu ko fitnaal ci bàmmeelam te deesu ko mbugal kon loolu moo nekkoon njariñal naafile bis bi bu ko defee ñu baamuwaat limu rakkaa yi juróom benn rakka fatiha benn yoon inna anzalnaahu ñeenti yoon ak kaafiruna ñeenti yoon kon ñu ngi leen jaajëfalaat baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen doon bàyyi xel naafile yi fii ci Canal Actu HD jërë ngeen jëf wa